te noonu mu nekk lamp yoon wi ca kaw ca kanam rek yàlla na yàgg. ñoom it yokk rek ak ndam waaw yokk ca kaw ca kanam. ñu séntu leen fi ñuy séntu télévision yi mag yi ak rajo yi mag yi. ay ndokk nag ba maam Cheikh Fall amee mbay yàpp boppam léegi ndax lamp moo dégg rek maam Cheikh Fall. yàlla ngeen gën a leer yàlla ngeen gën a yokk. ni ñu séenee lamp Fall. waaw lamp yoon wi rek yàlla na leer nañ mi rek parce que maam Cheikh Ibrahima mi tax ñu duppee ko. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baat baax di leen ziaraat baax ñu ngi toog tey suñu sëriñ suñu xarit Mame Ibra Fall Mbawar di doomi si Saxal Mbawar fa Sénégal la diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall ak weeru koor bisimilah Fall ñaka aouzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ci Lamp Yoon Wi TV
maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziare di àddoo fii ci kër Cheikhul Khadim di kër mag moom ci Touba ci bisub kori gi nga xam ne mooy bisub mbégte di bis boo xam ne nu ngi indi liggéey bu mujj bi ci koor gi di ko jébal ki fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mel ne liggéey la bu yaatu boo xam ne Serigne bi ci boppam moo ko digaloon Cheikh Ibrahima Fall am ndaw lu yebal Thiès jox ko lettre wax ko ne ko damay am gan na nga ko gàttandu na nga ko ganale na nga ko gunge Cheikh Ibrahima Fall it jëfe ndigal loolu nga xam ne moom la ko sëriñ bi digal dama ko daan waxee rek ki ñu daan digal nañu woo mbooloo mi yëpp itam soññi leen ci xamal leen ne sëriñ bi gan gi may gàttanduloo di ma ko ganeloo di ma ko gungeleloo mooy weeru koor weer woowu nag Cheikh Ibrahima Fall liggéey ci liggéey bu yaatoo yaatu di ci togg ay ndogu di ko jëlee Thiès da ko yëpp ci saxaar yi di ko indi njaareem ba yàlla dogal ñu dem ba 1915 jàpp 16 sëriñ bi jox ko ndigal ci ñëw njaareem di fa togg ndogu yi di ko jébbal sëriñ bi daan wax ne itam ndogu yi nga xam ne moom la ma sëriñ bi di def loo de mboolem taalibe yi ma ko àndal sama borom defal na leen bis bu ne ñu am weeru koor wu yàlla nangu waaye itam nu xam ne képp ku ci def dërëm mbaab tànk mbaab suuf dees na ci ramm sa juróom-ñaari maam donte mosuñoo defal yàlla dara loolu nag boo ñëwee ci inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahri weer wi suñu borom tànn na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer kon bu ci tànnee ab jaamam jagleel ko bis bu ne mu am weeru koor wu yàlla nangu kon loolu tawfeex la ci ñun ñi ko sunu borom wërsëgale waaye tawfeex la itam ci ñun ñi nga xam ne ñun la ko xéewale ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall bañ mën ko cee liggéeyal loolu mooy suñu jotaayu tey fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tunfiqu nit ki mënta am lu mu gën a bëgg hattaa tunfiqu mënta am li mu gën a bëgg donte lu dul ne dafa jox yàlla li mu gën a bëgg li mu jox sunu borom nag mooy li gën ci moom waxtu wu nekk moom lay tànn di ko jaar ci lantinooram diggam ak boromam muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul loolu mooy suñu jotaayu tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbirum ndogu yi comme li koy maam Cheikh Fall di koy waxee rek daanu ko yokkul yaa waañ waaye dañuy gis ne chaque ndogu bu ñëwee waa kër maam Cheikh Fall bu ñu ko yëpp day yokk waaye comme te tamit dañ koy yokkee ba démb rek ni si Cheikh Fall borom Bawol di suñu yaakaar tey ak ëllëg ñun yokkaati liggéey bi indiwaati nag yi yëpp jébalwaale liggéey bu sell bi ba tey bisu korte tamit ñu ne añ loolu tamit bëgg nañ see sëriñ bi ñu baax ñu suut rek incha allah loolu mooy li ñu la wax léegi rek lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun yàlla Alxuraan di wax maanaam mënoo am li nga gën a bëgg doon lu dul ne da ngaa jël li nga gën a bëgg jox ko sa borom Cheikh Ibrahima Fall nag lépp lu mu baax le mbaa mu rafetle ko donte daraam ñaaw daraam ñàkku la baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la ko yéene mu mel ne ndogu bu fekkee ne dafa tàmbali woon ci fukki dab ak ñaar daan togg fukki boole ak ñaar ako super daan ko jébbal sëriñ ren mu dem ba kër gu ne am nangami junniy bool yi loolu mooy dox gi ak góorgóorlu gi ak pastéef ni nga ko waxee léegi ndax Cheikh Ibrahima Fall la ko tàmbali woon ci fukki dab ak ñaar ako super léegi kër goo dugg lu mu gàtt ba ci kumte yi ni nga ko waxee ci yokk yi dana romb yenn kër yi ay junniy bool yi yenn yi doon ay nangami téeméeri bool kon loolu day war a ne liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall tànki kanam la am waaye amul tànki kanam loolu moo sabab jébbale démb ñu indiwaale gàtt yi nga xam ne moo desoon ci liggéey bi ngir jébbal ko sëriñ bi loolu moo waral itam sëriñ bi sàkku gi mu sàkk woon ci gàttandu ak ganale waaye ak gunge tey jii dafay mel ne bisum gunge moo nu fi indi moo waral siyaar si bi nga xam ne ñëw nañ ko indil ko sëriñ bi li nga xam ne mooy añu korite. jërëjëf Fall xanaa nga ñaanal si biir làmb yoon rek saa borom gën leen a dëgëral baax ndax ñun moom amuñu benn yitte ak benn yëg-yëg lu maam Cheikh Fall te bëgg nañ fépp murit nekk muy si réew mi ak biti réew fépp murit nekk rek di gis liggéey bu sell bi diir ni nga commencé première suuru koor ba léegi ñu ngi fi ba tey jii nii muy suuru koor rek ñu ñëwaat xanaa gën nga ñaanal baax rek te gën leen soññ si liggéey ba ak Cheikh Ibra jërëjëf di leen gën a soññ rek nga leen gën a ñaanal itam bu baax ci liggéey
ndax média dafa bokk ci jumtuwaay yi nga xam ne fi àddina toll dana wane ñi nga xamee ne yenn média yi di yàqe ak di gàkkal lislaam kon jaadu na mu am ci yoo xam ne waxtu wu nekk danañ leeral liggéey bi ci gën ngaa rafet bi nga xam ne it amuñu ci woon lu leer ci seeni bopp ñu mën leen koo leeral kon dafay mel ne làmp yoon wi moom li ci leer lépp ci loolu la war a bàyyi ko ndax moom tekki na boppam làmp yoon wi te làmp yoon wi génnul Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine kon moo ngi leen di ñaanal fii télé di àgg wala site di fa àgg ci liggéey rek Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy làmp yoon wi yeggale ko. La ilaha illallah. La